man fu ma gis injustice dinaa ko wax xaalis sénégalais yu ñuy jël di ko foowe te ñun santuñu leen ko mais teguñu ko ci yoon 50 millions boo gisee ma wax ci Touba c'est parce que waa ji 50 millions yi Touba la ko yóbbu waaye keneen ak keneen Macky Sall may na fi sëñ bi nekk Tivaouane xaw ma kër valeur milliard boobu mais attendez mais bu dee ci alalam la garaawul mais ci alalu sénégalais yi ngay yéwén di joxe ay milliards valeur milliard nii di ko mais fan lañ ko teg di jox benn conseil sama grand frère Ousmane Sonko grand frère gis nga Sénégal am na ñu bëri ñoo xamante ni dañ laa fonk parce que dañoo jàpp ni da ngaa neutre quoi yaa ngi comprendre nekkoo ci benn tarixa comprendre comme ku mel ni man dama laa fonk parce que dama jàpp ni amul fenn benn tarixa boo xamante ni mun na la approprier woo ne kii cim ñun la nekk parce que boo ko defee rek ñenn ñi dañ lay mere comprendre nga nit nag homme d'état ñun dañoo war a fexe ñu neutre ñun ñi nga xamante ni dañuy wax ay nit di ñu déglu dañoo war a fexe ñu neutre bañ a jël suñu bopp rek centré suñu bopp ci benn endroit ay nit ñu la koy jéem a góomloo ñu ngi lay yàqal loo xamante ni ñoom duñ la ko jox dama lay expliquer rek ñu ngi lay yàqal loo xamante ni sénégalais yëpp dañ laa bëgg parce que faroo fenn mais yaa ngi gën a gars yi ñu ngi lay gën a yóbbu ci erreur di la yóbbu di la dugal di la waxloo ay wax yoo xamante ni ñenn ñi chaque jour ñu ci vexé wu benn minorité dina kontaan mais di nga perdre ñoo xamante ni des majeure partie dañu gëmul affaire yooyu di nga leen perdre parce que sénégalais yi léegi gëmatuñu yëfu caaxaan yooyu ñun gëmatuñu yëfu caaxaan yooyu ñun xam nga la lañ gëm liggéey ak neutralité état neutralité la yow boo nekkee président warul am benn tarixa buy naan kii ñun ci ñun la far tu dois être un président de tous les sénégalais sans exception donc man bépp président bu jël boppam dem yóbbu boppam ci benn këru diine rek président boobu jàpp naa ne nekkoo tu n'es pas là pour tous les sénégalais oui c'est vrai parce que un président n'a pas de parti pris un président c'est la neutralité on dit la vérité donc gars yu la nekk di conseiller di la yóbbu fii di la waxloo ay wax ay yow la ñu yaakaar di aduna ak àllaaxira loolu ay wax la yoo xamante ni saa waay du waxu président yooyu ay affaire noo man kër bii laa bokk loolu du taxawaayu président bu la ci ay nit mere parce que defoo ko seen problème la état n'a rien à voir ak religion fanatique yoo xamante ni il faut que nga jaar ci yoon boobu pour ñu bëgg la bu ñu la mës a bëgg d'autres sénégalais yoo xamante ni gëmuñu yooyu ñoom dinañ la soutenir parce que gis nañ ni kii ñëpp la fi nekkal boo demee Touba waa Tivaouane mer boo demee Tivaouane waa Touba mer boo demee Touba waa Ñaseen mer boo demee Ñaseen yi waa Layeen yi mais c'est ça ñu ngi lay yóbbu Touba di la dugal ci ay affaires yoo xamante ni saa waay mooy loolu ñun gëmuñu yooyu ñun neutralité lañ gëm président bu fi nekk pour tous les sénégalais gars yi ñu ngi lay dugal ci erreur grand Sonko man dama laa bëgg de mais duma koo xamante ni chaque jour day nekk fii di la tàgg di approuver lépp loo xamante ni gars yi dañ la ciy dugal man dama laa bëgg donc dafa am ay affaires yoo xamante ni bu ma gisee ay nit di la ci dugal dama lay ne grand bul dugg ci yooyu donc yaa ngi yóbbu sa bopp ci terrain yoo xamante ni da nga ciy perdre di nga ci perdre lu rëy loo ciy gagné gars yi bëggu mais attends hypocrisie moo bëri ci Sénégal ñu lay conseil yenn conseil yi jàpp ni dañu laa bëgg bëgguñu la dañoo bëgg nga fay ci Sénégal te bés boobu fay ñu lay soutenir pour nga jógaat dina metti du doon ñoom ñëpp dinañ daw gis nga transhumance noo ko gisee ci yeneen parti noonu la ñuy def bu ñu fexee ba fay la après dinañ daw dem dugg ci yeneen parti ñu bàyyi la ak sa ay problème mais yow sénégalais yëpp la bëgg alors que mosoo jël sa bopp dënk sa bopp ci benn endroit wala jël sa bopp confiné ca bopp ci benn tarixa wala benn alors que sénégalais yëpp la bëgg déjà donc lan ngay wuti qu'est-ce que tu vas chercher quelque part boo xamante ni da ngay ñëw tënk sa bopp foofu ñeneen ñëpp mere la pour lan gars yi kon nañ la conseil bu baax conseil bu baax président de la République tu es là pour tous les Sénégalais on s'en fout que tu sois mouride on s'en fout que tu sois tidiane suñu yoon nekkul ci loolu ñun faluñu la parce que da ngaa nekk mouride faluñu la parce que da ngaa nekk tidiane on vote pour toi parce que dañoo bëgg suñu souffrance yi jeex façon bu ñu doon defee politique jamono 60 yooyu nee naa leen loolu jeex na ci Sénégal mais jël sa bopp yóbbu sa bopp Touba nga yaakaar ni parce que gars yi bu la Touba soutenir da ngay gagné yow loolu da nga dugal loolu si sa bopp mais non fii kenn moomul Sénégal kenn moomatul sénégalais
Sénégalais yi dañoo xam lu ñuy voté léegi ñu lay gëmloo ni fa nga dem ci kër bii nii lakkatu fa moo tax wala dënkaane fa sa bopp moo tax nga gagné élection ñu ngi lay trompé Sénégalais yi gëmatuñu loolu donc ñu ngi lay dugal ci ay erreurs yoo xamante ni grand Sonko man bu ma nekkoon yow daal xoolal am na loo xamante ni dinaa ko doxalee yoo xam ne dinaa xoolaat bu baax waaw parce que le Sénégal n'appartient à personne le Sénégal appartient aux Sénégalais Sénégalais yi tijaan yi moomuñu ko Sénégalais yi ñaseen yi moomuñu ko Sénégal waa Touba moomuñu ko Sénégal laayeen yi moomuñu ko Sénégalais yi chrétiens yi moomuñu ko Sénégal musulman yi moomuñu ko Sénégal yéefar yi moomuñu ko Sénégal ñun ñëpp a ko bokk donc ne pense pas que le Sénégal il te faut nga am fi ngay beru mooy tax nga nekk président sa waay bul dugg ci yooyu nañ ne waaye gars yi duñ respecté wuñu lii nañu wax lu leen neex Sénégalais yi seen bopp la ñu yor di xalaat léegi ay xale yi dañuy diaboliser lii wala dañuy saaga fi kenn saagawu fi benn kilifa kenn waxu fi kenn lu bon mais dañuy wax ñun lu ñu gëm ku mu neexul nag mun nga dem sa yoon nga bañ a seetaan suñu direct mais doo fi ne dañ ñu saaga kenn saagawu fi mais dañuy wax ñun lu ñu gëm la ñuy wax comprendre ngeen ñun kenn duñu dugal yëfu fanatisme yu dof yooyu ñun bokkuñu ci génération boobu ñun génération la boo xamante ni dañoo tukki xam adduna bi nu muy doxee xam lan mooy priorité dans ce monde xam ni diine gi baax na trop waaye jóg ci sa bopp lijjanti sa avenir lijjanti sa chaque jour noo koy gagné loolu tamit am na solo trop parce que boo ko mënul doo mën a jaamu yàlla nit balaa ngay mën a jaamu yàlla day fekk sa xel dal parce que da ngay nekk di julli fii nii ngeen ne allahu akbar ngay xalaat ay bor yoo xamante ni war nga ko fay ay nit julli boobu yàlla du ko nangu parce que nit balaa ngay julli sax day fekk yow sa xel dal waaw diine gi balaa nga ciy nekk day fekk nga stable mentalement boo amul stabilité mentale nga nekk di fanaan ci mbedd nan nga mënee jaamu yàlla donc mentalité yuñ la bëgg a dugal ay mentalité dof la Sonko dama lay wax de man du ma sa noon de mais dama lay conseiller ñii di wax ay diggi waaw Sonko dafa bañ kilifa diine parce que dañoo bëgg nga dem nga def yi ngay def nii ñëpp mere la nag waaw parce que yi ngay def nii pour yow Sénégalais yëpp kontaan nañ ci yow yaa ngi nax sa bopp am na ay tijaan yoo xamante ni mais dinañ ci vexé wu am na ay layeen ñi nga xamante ni dinañ ci vexé wu am na ñenn ñi nga xamante ni dinañ ci vexé wu ñi nga xamante ni amuñu tarixa donc ci loolu lañ lay bëgg a dugal naan la Sonko dafa bañ kilifa diine pour yow nga dem perdre de soutien boo xamante ni sénégalais yëpp la ko soutenir mais Sonko ne fait pas ces erreurs là yow da nga ñëw Sénégal lan moo tax sénégalais yi bëgg la parce que faroo fenn loolu moo tax sénégalais yi bëgg la boo yaakaaree ni léegi nag sénégalais yi ne t'aiment pas suffisamment da nga war a def yenn ni tu fais trop tu vas en faire trop baal leen ma kii dinaa ko woo waa Afrique Média dama leen di wax la vérité rek wax ji nag du neex wax ji man nee naa leen sama wax hypocrisie amu ci man li ma gëm laay wax man gëmuma président boo xam ne day ñëw ne Mouride laa gëmuma président boo xam ne day ñëw ne Tidiane laa gëmuma président boo xam ne day ñëw ne musulman laa gëmuma président boo xam ne day ñëw ne catholique laa gëmuma président boo xam ne day ñëw ne ñaseen laa gëmuma président boo xam ne day ñëw ne xawma lan laa président bu ma gëm man xam ngeen mooy lan mooy président bu fi nekk pour ñëpp man président boobu laa gëm président boo xam ne dafay nekk pour ñëpp yemale ñëpp man président boobu laa gëm donc c'est ça la vérité gars yi di la yóbbu di téye sa loxo di la yóbbu fële di naan ay jow dënk nañ la suñu waaye sa waay yow xëy yow wala bopp am na yoo xam ne sa intimité mun nga ko wax demalal sa bopp nga def voyage boo xamante ni c'est hors des caméras nga dem wax lu la neex ci kër bu la neex ça ne nous concerne pas mais ñun Sénégal suñu institution yi gëmuñu ni institution yi dañoo war a ñëw mais inféwo da leen ci tarixa yi ñun gëmuñu loolu bépp tarixa ba mu mun ci doon nag man su may wax nag ciblé wu ma benn tarixa yi yëpp laay waxal tarixa yi yëpp am Sénégal état du fonctionner noonu waaw bu ma gars yi di mere nag na ma sénégalais yëpp mere parce que tarixa yëpp laa waxuma benn tarixa yi yëpp gëmuma ni état bi dafa war a ñëw soumettre ci dictature tarixa yi loolu gëmuma ko tarixa yi nag am nañ fi njëriñ mais état dafa am njëriñ état dafa am rôle bu muy jouer tarixa yi am rôle bu ñuy jouer dañoo war a séparer les choses waaw man nag munoo leen ne kii non c'est faux man faruma fenn
waaw lu tax sénégalais yëpp di ma déglu c'est parce que man nekkuma fi di naan barki Serigne lii barki Baye Niass barki Sëñ Touba barki kii pour laal ay sensibilité waa Touba pour laal sensibilité Niassène pour man sénégalais yëpp laa fi nekkal man gëmuma loolu comprendre ngeen ma gëmuma loolu bu fekkee loolu moo tax ay nit di am code ci Sénégal dinaa bokk ci ñu dul am code parce que gëmuma loolu voilà man li ma gëm mooy sa discours ñëpp ci war a gis seen bopp man loolu laa gëm sa discours ñëpp ci war a gis seen bopp waa Touba war na ko mën a seetaan waa Tivaouane war na ko mën a seetaan Niassène war na ko mën a seetaan keneen ak keneen war na ko mën a seetaan mais pas nga jël sa bopp rek nga ne ñii rek nañ ma seetaan ku bëgg ñëpp votel la doo yóbbu sa bopp benn endroit tëj fa sa bopp yaa ngi xañ sa bopp ñeneen voix yoo xamante ni ça compte on est en politique buñ la dugal ci erreur yooyu ay fanatique la wër ay dof ñi nga xamante ni xoolal yëf yooyu lañ gëm ñun gëmuñu loolu man daal gëmuma ko waaw keneen bu ko gëm problème moom la man gëmuma ko dama koy wax ku ne nag dëkk KS mu ngi génn di saaga kilifa diine yi génnee ma fi ma leen saagawe mais li ma leen wax dafa leer man gëmuma loolu je vous le dis clair président boo xam ne da nga war a ñëw pour le Sénégal pour changer Sénégal tu dois changer cette façon de faire c'est ça Abdoulaye Wade moo ñu dugal ci yëfu dof yooyu noonu même si jamono Senghor amoon na proximité entre mais état bi musul nekkee nii mais fooyekaayu tarixa yi l'état c'est la puissance l'état l'état c'est pas la faiblesse l'état ce n'est pas ces choses-là l'état ku xam lan mooy état ku jàng mu xam lan mooy l'état mais l'état est au-dessus de tout waxuma leen au-dessus de la religion de mais neutralité état dafa war a permettre mais mu nekk au-dessus des petites considérations là c'est ça un état Sonko nag man je te le dis gars yi ñu ngi lay yàqal ñu la wër ay fanatique la wër ay fanatique ñoo xamante ni dañu lay bëgg a yóbbu ñoom fu ñu nekk le reste des sénégalais ñu ngi toog di observer nara am frustration te ñoom duñ la gisal frustration yooyu dañu leen def nga lu baax sénégalais yëpp kontaan nañ sénégalais yëpp kontaanuñu une minorité des sénégalais kontaan nañ ñeneen ñi tee nañ seen bopp am nañu loo xamante ni noppee nañ ko waxuñu ko ñi nga xamante ni gëmuñu yëfu yooyu waaw man c'est pas parce que dama lay gis nga dem sukk fenn moo tax ma lay votel man gëmuma loolu man sëriñu bépp tarixa bu la newoon di nga nekk président sax man dinaa la ne Ousmane Sonko gëmali yow combat booy mëne loolu moo la mën a def président parce que kenn du fi yàlla loolu dafa war a leer kenn du fi yàlla donc waaye saa yi niñ bàyyi yenn façon yi daa leen di wax rek ku ci nag gis sa bopp nag jëlal wax ji nga gis ci sa bopp yaa xama mais man hypocrisie moom xam ngeen loolu mooy sama défaut dama mënul nekk hypocrite quoi comprendre ngeen man liñ may yaree moom mooy nga wax li nga gëm quoi na nga dee ci loolu mais Sonko moytul fanatique yu la wër ñoom ñoo la nekk dinaa non activiste yi ay di la nga jël sa bopp di ok yëpp c'est pas grave am nga ay conseils tu as confiance en des gens ils sont en train de te mener vers ta ruine waaw parce que façon yii nii tu as plus à perdre dans ça qu'à gagner non lu rey Idrissa Seck mooy yëfu traîtrise yu muy def di jouer entre tarixa yi di kii yow buñ la dugal ci loolu Sonko man je t'aime en tant que frère buñ la dugal ci loolu neutral bul am parti pris neutral faroo fen musulman nga amoo tarixa man de noonu laa mel mais bu tee léegi da nga am tarixa nag waaw mais man awma tarixa man sénégalais la musulman point chrétiens yi dinañ gis seen bopp ci li may wax musulman yi dinañ gis seen bopp li may wax tijaan yi dinañ gis seen bopp ci li may wax ñaseen yi dinañ gis seen bopp ci li may wax layeen yi dinañ gis seen bopp ci li may wax murid yi dinañ gis seen bopp ci li may wax parce que li may wax jëluma ko centré ko ci benn côté ça englobe tout le monde man de lii laa ci xam mais nag ku nekk mën na doxal lu ko neex man c'est un conseil de frère waxuma pour yàqal la waxuma pour mais je te donne un conseil de frère dama koy wax Sénégalais yëpp dégg ko gars yi ñu ngi lay dugal ci loo xamante ni ay baata ngi jóg ay nit ñoo xamante ni gëmuñu woon affaire yooyu noonu
ñu bëri ci Sénégal gars yi dañoo yaakaar ni taalibe bu dof taalibe yu dof yi ñoo ëpp ci Sénégal léegi mais ay taalibe yu muus ñoom ñoo ëpp léegi ci Sénégal ñoom ñoo nekk fii di ma déglu di partager vidéo bi ay taalibe yu yeew yoo xamante ni ñu ngi dégg sama wax bi di naan yee le jeune homme là il a compris les choses taalibe yooyu ñu ngi bokk ci këru diine yëpp yu may wax mais ñu ngi nii di approuver ñu ngi naan le gars là il a compris mais c'est ça ñoom ñoo fi nekk di ma déglu naan Kayz nag il a compris le truc mais ay taalibe yu am xel lañu ay taalibe yoo xam ne mais seen bopp bi day sound mais taalibe dof yu ñu lay jaakaar ni ñoom ñoo lay fal taalibe dof yooyu naaguru blende yooyu ñooñu faluñu la de sénégalais bi léegi c'est un sénégalais façon sénégalais bu ñu doon ñun sénégalais bu yeewu lañ pas sénégalais des années 30 pas sénégalais des années 40